ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمعه bismillah barke borom Tuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi seetaan ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak di leen ndokkeel am mbégte ànd ak yéen fii ci Touba ci ñaareelu ajjuma ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëwriñ ñi Xaadim Rasul yàlla na fi yàgg lool te wér nim ko digle woon ci ajjuma bee ñu romb ajjuma tey bi noonu lañ ko amee bi juróom-ñetti waxtu jotee fii nga xam ne mooy diggante jullikaayu it bi ak jumaay ji jàpp armel yi ni ngeen ko gisee Baye Fall yi ñëw nañ fi tàmbali si kër si niñ ko waxee woon sax ci communication yi jiitu fii la ñu fanaan si waajal lépp rek ngir bu waxtu wi jotee ñu tàmbali ko ni ko sëriñ bi bëggee kuréeli si kër yi bàyyee ko nañ ci ay gox fasantikoo ci biir réew mi ba bitim réew ñëw nag di yëkkati turu yàlla wi noonu ngeen ko déggee la ilaha illallah ñu gis tam yeneen mbokki taalibe yi ñu ngi yor ay café di ko séddale ñeneen ñi nekk ci ndox yi ñeneen ñi nekk ci bernde yi lépp tàbbi ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké niñ ko defee woon rek lañ ko fas yéene defaat léegi zikr saa ngi ni doon ay sàppe yu yaatu ay kuréel yu yaatu ngir sàmbal suñu borom kañ ko tagg ko ci baatub la ilaha illallah bi nga xam ne ni ku ko dégg sa xel day daal di dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ni ñu ko defee woon keroog rek dugg gis kilifa yi jëwriñ ñi ngànk liggéey bi ak lépp lu aju ci ndigal li di leen fàttali ne juróom-ñetti waxtu lay doon ba fukki waxtu wala fukki waxtu ak benn buñ ca noppee xasida yi door a tàmbali nag ci kuréel jamono yi ñuy wax ak yéen ci biir jumaay ji durusum alxuraanul karim mi ak xasida yi noonu lañ ko daal di tàmbalee incha allah tey jii nag dinañ dem ci ay gox yi fasantikoo lu ci mel ni ay daaru xuddoos daaru minan ak yeneen penc yi nga xam ne nii ay penc yu mag lan di dundal ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fii ci Touba di ñaan daje ci ngërëmal sëriñ bi waaye moom sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér yàgg koo digle mbokki taalibe yi yàgg koo jëfee kon ba ci kanam tuuti dina yaatu ku ci bàyyi. yéen a ngi ci sikkar si tey jii ni ko sëñ bi digle woon tey la ñaareelu ajjuma bi kàddu yu ci tënk. waaw sant yàlla rek di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér waaye di wax ne sëñ Mountakha yàggam fi njëriñal julit yëpp la même ñi di julit sax seen i njëriñ la waaye di ñaanal jëwriñam yi sëñ Amdi Modou Mbenda Fall ak buntu kër Serap Fall yëpp fukki buntu kër ak benn ñu ngi leen di ñaanal ndax sëñ Mountakha kat lim digle jàng alxuraan sikkar xasida loolu njëriñal réew mi rek la ndax moom kat saa su diglee rek jëfe ndax Baye Fall moom ndigal rek maam Serap Fall denoon sëñ Tuubaa dinaa la jox sama lépp waaye sama yaar yi du ma la ko jox mooy sama jom ak sama ngor waaye di ñaanal ñi ngi ko teg ci seen loxo maam Cheikh Sikirullah moom Cheikh Serif Assane Fall ak ñoom sëñ Dame Soda ak taalibe yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñoom ci liggéey bi bu ñu limee dañuy jum di wax ne lii moom tawfeex la rek fii ba màggal ga la wax ndax sëñ bi moom Baye Fall la ndax képp ku xam ne maam Serif Fall ak digganteem ak Serigne Bassirou waaye digganteem ak njabootu Serigne Touba gépp nga xam ne lii rek moo war a nekk. tey ñoo ngi fii rek ci diggante jumaa ji ak jullikaay it bi bërëb bi nga xam ne foofu la Baye Fall yi di jëfe ndigal li ngeen gis kilifa yi ñëw nan sëñ Gunda Fall di jëwriñ ñi Serigne Bassirou Fall alxuraan ànd na ak mbooleem taalibe yi ñëw fi nga xam ne nii moo di bërëb bi toog di teewlu zikr bi ànd ak mbokki taalibe yi ñu koy ziar kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ay kaddu rek jëmale ko ci ndigal lu sell li nga xam ne nii tey gisaat nañ ci taxawaayu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi leen di fay tey di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko siyaare bu baax a baax
di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi yàgg fi di ñaanal xalifa Maam Cheikh Ibra Fall mi suñu am ni Modou Mbenda sama borom bàyyi ko fi ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibra Fall gépp ñu yëkkati kàddu yi nag ci ndigalal sëriñ Cheikh Fall Cokke mi nga xam ni mooy fi nekkal sëriñ Mbacke Fall nekk ci suñ kanam di sant bu baax a baax di sant yi sëñ Mountakha ci woote bi nga xam ni woote na ko te dara taxul lu bëgg a dimbali jaam ñi ak it bëgg jaam ñi gàggante ko ba delluwaat fañ newoon ndax jamono ji mel na melakaan woo xam ni lu mel nii rek moo leen ci mën a dimbali te yéen nit ki nag yàgg yendoo ko tuddloo yàlla suñ borom ba jant bi soo loolu lu ko gën a màgg amut tey loolu ku mënta def dara ci yow def dara du yomb ci yow kon nag loolu rek la bëgg ci noonu kon nag ñu itam nun góorgóorlu te laxasaayuwaat baax a baax rek te delloo suñu bopp ci démb delloo suñu bopp ca mag ña te xamit liñ tax a jóg xamit li ñuy sàkku xamit li ñu sëriñ bi bëggal ndax li ñu ko bëggal kat noo mën a am pas-pas sàkkul ko suñu bopp waaye bu ñu ko bëggalee te amuñu pas-pas dox jëm ca it moom dana ko jariñ moom waaye noonu du ñu amal njariñ kon nag li ñuy jariñ mooy lim nu bëggal nu xam ko te fas yéene fekku rek jëm ji ndax lu baax kat ku la ko yombalal ku ne moo la ko xañ te xaw a dee rek ak coono bu métti moo koy tax a am kon nag yal nañ sama borom tayal boppam te sàmmal nu boppam ba li sëriñ bi bëgg ci noonu ñu mën koo amee na mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi jërëjëf. damaa ñoo xam ne ñun ñëpp ay Baye Fall lañ te Baye Fall buub moom daa bokk ci liggéey bi te barab bi daa sell sëñ Moussa Mbar ni nañ simi dàll yi te simi mbaxane yi te fexe ba bam set ma jàpp ni mën naa see jaamu yàlla rek may for mbalit mi ak kaas ak AGT yi ak lépp loo am daal mbalit nag nga xam ne barab bi buñ fi juyee rek jarul for loolu daal lañ jaayante di doon liggéey di ko def ngir jëmmi sëñ Fallu waaw loolu daal. jëfi tey jii yan kàddu nga ciy wax ci ndigal li tey jii ak zikrullah bi. ndigal li sant suñ borom rek sëñ Muntaxa am ñu koo fay ñu sëñ Moussa Mbar rek ñuy jiital si lépp turu yàlla bi ak salaatu ala nabi ak xasida yi ak alxuraan yi ñuy jàng li si jiitu yàlla na fi sëñ Muntaxa Mbàkke wér yàgg te wér ak sëñ Amdi Moodu Moodu Fall ak njaboot sëñ Tuubaa yëpp ak jullit yëpp sëñ Muntaxa daa bëgg a dimbale jaam ñi rek loolu képp a tax te yërmande ji mu dawal ba ajuma bu jot woote wul woo mais lii jaroon na ajuma bu jot ñu woote ko mbar sëñ Fallu Mbàkke jërëjëf maam Seera Fall lépp mooma waaw di sant Serigne Touba bu baax rek ñu ngi ci ab yëg-yëg boo nga xamante ni nii ñu ngi ciy sant sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax lii moom nag la nga xamante ni da koo woote ne kaay leen jël nag ku di Baye Fall ku nekk te man cee teew nga ñëw teew ci mooy li gën. di sant Cheikh Muntaxa di ko ñaanal sama bopp yàggal ko fi te wéral ko te xam ne liggéey bii liggéey la boo xam ne bu ñu gërëm la bu ñu nangu la waaw liggéey la boo xam ne nii bu suñu borom gërëm la bu mu nangu la ñu ngi ñaan sama borom guddal fanam waral cëram yàggal ko fi lool yàggal fi am di Moodu Mbenda mi nga xam ne liggéey bii nga xam ne moom la ko jox. di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi rek te wér. ku ne dollee góorgóorlu rek te xam ne Baye Fall moom jub rek a ko war yàlla nañ yàlla dimbali daal ban mën a jub. bis bi moom dañ ciy sant yàlla bu baax ndax bis la boo xam ne Cheikh Muntaxa da cee bëgg dimbali jaam ñi ndax li ne ci biir moo ko xam ñun xamuñu ko waaye nag ñun li ñu xam mooy ñu sant ñu digal ñu jëf ndax loolu mooy suñu njariñ waxtu boo xam ne ndigal ñëw ci ñun rek sunu maanaam man na ne sunu mooy defar suñu mbir maanaam li ñuy dundal daal nga xam ne mooy ñuy dundal mooy dundal suñu ruu mooy ndigal moo tax saa bu jógee sëriñ ñëw si ñun ak nu mu ñëwee rek moo ñuy dimbale rawatina nag bis mel ni nga xam ne day wax si këru la boole koog jàng xasida ak alxuraan da cee rawate waaye ñu waxtu wu ne ndigal rek la ñuy déglu kon saa bu ndigal ñëwee rek man na ne la ñuy dundal ñu ngi ci maanaam moo ñu suuxat ginnaaw ba loolu jàllee lii day pas-pas boo xam ne fi lañ ko fekk muy pas-pas boo xam ne pas-pas Cheikh Rafal ak sëriñ bi pas-pas boobu nag dañ ñu koo batale dañ ko war a sàmm bu baax sàmm gi nag mooy li wax léegi rek saa boo xamee ne ndigal jóg ne ñu takk si doog laxasaay fas yéene sëñ bi li mu bëgg sëñ bi jëf ndax ñun amuñu lu dul sëñ bi digal ñu jëf loolu mooy suñu mbir sëñ bi diglee daal lay sunu ndam ñun mooy ñu def loole nag ci la nekk nii bis la boo xam ne nag mën naa defar adduna bépp waxuma la Sénégal waxuma la Touba waxuma la Mouride waaye adduna bépp ba xaj nañ ci biir ndax lépp aw yiw la woo xam ne Cheikh moom Muntaxa bëgg koo dimbalee jaañe moo tax mu def santaane ñaari ajjuma yi mooy ji jàll ak jotaay yi nan ko sikkar niñ njëkk sikkaru laa wala sikkulaay akbar alxuraan ko wax li gën a màgg si liy génn si li doomu aadama def mooy sikkar teg alxuraanu karim teg ci xasida te yooyu moo fi nekk ak tëbb si ndigal nag ndax loolu lépp si nekk si ndigal la ñu fënk mooy jóg leen defi ñu dem defi te loolu mooy ñu jëriñ ñun Baye Fall kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax
di gën a fedd suñu laxasaay di sant sëñ Jaxfal ndigal mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ yàlla dogal ajuma ji yéen jàll ñoo ko bokk nekk ànd ko ak moom ci kat yi ak yëpp tey jii yàlla dogal na mu wuti nag waaye teewul yónnee na fi ay xéewal ay ndékki ñi ko na seetlu fii léegi ay berne am na yéen yu war a ñëw yoo xam day ñëw ak dara nga xam ne mooy buntam yónnee na fa ay berne kon nag alhamdulilah yàlla ñu sëñ bi nangu liggéey bi defal ñu fi jaamu yàlla gu nangu ñu gis nga borom waxee defal ñu gërëm sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall defal suñuy mbir fii ak ko ñëwal ci barke Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf yàlla suñu gol dimbali ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii Baye Fall yi ñu ngi koy taxaw fii ci jullikaayu it bi ñu ngi sax ci biir njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp teew taalibe yi ñu ngi zikkër noonu ngeen ko déggee ñu ngi toog ak Serigne Moustapha Fall Mbar bokk ci njabootuk Serigne Amdi Modou Mbenda xalif général des Baye Fall moom sax moo ko fi teewal kon Serigne bi ñoo ngi ziar di ndokkeel ci ndigal lu am solo li nga xam ne ni tey jii tabbiwaat na ci bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall gépp njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp tey jii ngeen koy taxawu bu mucc ayib yan kàddu ngeen ci addu jëmale ci. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba di siyaare itam Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di siyaare bu baax di sàkku ci ñoom ñaan di leen ñaanalit ñoom ñaar ñu yàgg fi te wér ndax bu ñu fi yàggee te wér rek sunuy xéewal la ñun murit yi kon nañ leen ñaanal ñu yàgg fi te wér ndax lii nga xam ne bii moom lay santaane muy tur Zikrullah Baye Fall yi dong moo mënu ko murit yëpp la ko sant kenn ku nekk rek am nga ci wàll murit yëpp la ko sant dafa tolloon nag Baye Fall moo saxoo turu yàlla moo tax mu jaarale ko ci ñun waaye ku yaakaar Serigne Touba ci nga bokk ci bis bii nga bokk kon nag na ci ñëpp teew te fas ci liñ bëgg ndax lii kat li ci Serigne bi jublu moom moo ko xam li ci Serigne bi jublu moo ko xam sunu defaru rek la bëgg defaruk àdduna ak defaruk àllaaxira ñaan ci Serigne bi itam mu may nu nawetub jàmm loolu rek la Serigne Mountakha bëgg lim bëgg ci turu yàlla wii mooy lépp luy ay jóge fi luy jàmm rek ñëw fi loolu rek la sëñ bi doon wax kon ñu ngi jottali taalibe yëpp cantuk Serigne Amdi ci mbooloo mii ndax kat bañ déggee woote bi dafa mel ni kenn ku ne yaa ko moomal sa bopp ndax li fi daje ci mbooloo tey bari na lool kon nag noo ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax lii mu fi santaane kat sunu njariñ la ñu gënaloon sax te ñu bëgg ko mooy Serigne bi wutal ñu bis bopp saa yuñ ci yeggatee rek kenn du ñu soññi waxtu wuñ ci yeggatee rek kenn du ñu soññi dañ koy daal di xam ba at mu jot rek ñu def ko ndax lii kat xéewal la bu jëm si ci ñun rek kon nag bu ñu sañoon at mu jot ñu def ko ñaari yoon mbaa ñetti yoon ndax lu nuy dimbali dong la kon nag nu ngi leen di sant yéen itam إلي قاد الله يوم الجمعة مالي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع ملكني الجامع يوم الجمعة مالي وحدي اختاره وجماع